asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen fàttali rek ne bis ni tey la jàmbaar ja làbba borom suusulub kaani ba daanu woon fa déqale li jiitu làbba nag di daanu wala li jiitu làbba di falu lii ñuy wax système bi le système bu ñu koy wax dëgg mi ngi tàmbalee samp ci Sénégal ci atum 1859 wala 60 bu leen neexee ginnaaw faatu Birima Ngóone Latiir mi nga xam ne maamam la doon ndax maamam ay doomam yu góor yëpp dañu faatoon ba mu des ay doom yu jigéen moom mu ñëw doon maamam lu xaw a inédit waaye moom bi mu daanoo te génnewuñ ci loxo système bi muy tubaab bi ndax booba tàmbali na jege nañu infiltré nañu maanaam ci lu mboor indi mooy dañ koo posane yu mu faatoo moom it leneen amaat lu inédit muy bàyyi boppam xees di wax ma koot bu yaane mbiru moo ko wuutu ci ndameel gi foofu nag fa la tubaab ba ñëwee nag xamal ndameel bu yees bi ne ko ki nga fi wuutu kat sa doom signé woon na ak ñun li ñuy wax ligne télégraphique bi moom mu d'accord ne lii mu jàpp ne lii du intérêt Sénégal li système buñ nara lan la mu bañ xeex la mu man ñu jaxase ko ak waa réew mi ak yi demee noonu ba ñu mujj seetaan ko néewal ko doole mu mujj wàcc dellu Saalum ndax ab gelawaar la ñooñu nag la tubaab bi jël ku ñuy wax ma jooju donte nag amoon na pour moom mënoon naa toog Damel waaye dañuy gis ne loxo tubaab bi jël parce que mooy seul Damel boo xam ne intronisé wuñ ko fa kàddu palukaay boobu nag mi ngi dajeek Lat Joor mi ngi am jàpp fukki at ak juróom-ñaar jëm kaw duggagul sax néegu góor ca la xam ne lii du jur jàmm maanaam lii dafa nar a doon yàqu li maam yi xeexoon ca 1549 ba yegg si fiir ndax lañ ko yàq te ndayam wax dëgg yàlla bu doon góor Damel lay nekk mu jóg jël responsabilité balay xew-xew damay résumer loolu waaye bi ñu faatee Lat Joor da ngay gis ne dañu jël doomam ak ñi mu bokkaloon génération ñëpp muy doomi Alburi doomi ca Yaasin Joor Gala Gànna Salmun Faar bu waxee doomi Alburi Buna doomi Demba Waar loolu yëpp ñu def ko yóbbu leen ci benn école bi ñuy wax école des otages rebaptisé ko tuddee ko école des fils de Seif jàngal leen fa génne leen fa jële yóbbu leen Tunisie defal leen fa la ñuy wax lavage de cerveau loolu mooy jubluwaayu tubaab bi mais ci xarañu géwal yu baax yi fi ne woon ñoom mujj nañoo xamal kenn ku nekk lay sa wareef ci ñoom am na loo xam ne li tubaab bi bëggoon ci ñoom am na ñu ko amul ci ñoom waaye bu ñu xoolee mbaaxaan li tubaab bi bëggoon ci moom amandi woon na ko loolu waral nag képp koo xam ne toppoon nga Lat Joor ci jamono boobu nag tubaab bi jàppoon na ne comme daaneel na Lat Joor bu ngeen xoolee tubaab bi da ngay tàmbale 1545 la ñu dem bu jëli ji ay algériens combat déloyal arme non conventionnelle la ñu utiliser contre suñu maam ju baax jooju muy Ndate Yàlla dal ci kawam 59 ñu yilif ki nga xam ne tey mooy Waalo diggante 55 ba 59 ñu yilif Waalo tey muy Sénégal bi nga xam te kus tuuti lañ amoon lu ñu leen fa séddoon yi waaye bi ñu demee 61 ñu yilif Siin ak Saalum def traité waaye biñ demee ba Lat Joor daanu nag fekk tuuti rek avant loolu fekk na ñu yilif tamit Casamance waaye bi Lat Joor daanoo 86 il a fallu Lat Joor ñu rey ko rey lu baree bare ci ñoom doog a sañ doog a am Sénégal bii ñuy wax tey 86 ñu bi Lat Joor daanoo ñu jóg jël Kajoor ak Bawal dugal ci ba 90 Alburi exilé kon da ngeen gis pexe système bi lii yëpp nag dafa amul may laytaay waaye jàngale leen ci ne gis ni ki tey la Lat Joor daanu woon ci lan question de souveraineté gandu tabax tey gandu tabax tey la gën a nekk actualité fii waxin la waaye foofu nag nga gis ñaari at lañ ci teg rek
tubaab bi xam ne am na ku ñu rey waaye am na benn résistance bu fi am ree ñu sëriñ si mais ki leen ci gën a def problème muy Seexul Xadiim ngeen xoolee ca la Clément Thomas ñëw andil ko ay téere andil ko ay parfum andil xaalis bëgg ko corrompre sëñ bi lànk mu tëkku yooyu dama leen koy épargner waaye quelque temps après lan ngay gis mooy le clerc di def ay rapport yu dëgg comme ni ngeen koy gisee nii rek tubaab yi ñëw ne det kase amul rapport kase boo am noonu la woon rek la woon a dellu si waaye bi mu defee ba pare moom Merlin bi mu defal rapport Merlin war a defal compte rendu kilifaam Louis Guillaume déglu leen li may wax bu baax vi rapport yi ma le clerc jox aw ma suffisamment d'éléments yu ma incriminé Ahmadou Bamba mais suñ ko fi bayalee la raw lañu dajoon ci diggante ci Cheikh Omar Fouti Tall diggam ak Faidherbe lu ko raw lañ nar a dal ndax Cheikh Omar ay sëriñ ànd ak moom waaye kii ay ceddoo ànd ak moom yéen a ngi dégg jóg nag parce que sëñ bi nag ak loo mën a wax procès de société la amoon muy souveraineté da koo gëmoon ci ni yoonu murid doxe résister lu bari waaye da ngeen xam ne sëñ bi ba ni muy wàcce liggéey mi ngi woon ci loxo parce que résidence surveillée la nekkoon ci njaareem waaye li nga xam ne jëmbatoon na ko ci taalibe yi souveraineté bi ak financement participatif ba woon 1926 nga xam ne ginnaaw bu ko tubaab bi yóbboo amoon yéene sànq ba mu ñëw ñu xam ne tooñ nañ ko bi mu bëggee sumb jumaay Tuubaa ñu bëgg cee dugal seen alal mu ne leen sëñ bi lànk mag ñi loolu jaaxal leen mu gindi leen ci ca la maam Thierno Ibra Faty daanu joxe addiye 128 000 mu digal frais yi ñoom it di joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett muy 140 loolu ñu koy dajale di ko dajale mooy tey li ñuy wax bu la neexee nga tuddi ko diaspora bon wala sénégalais bon wala murid bon boo ko contextualiser biñ ko dajalee ci jamono boobu jege na juróomi tam deret 5 millions ci jamono boobu mu ne leen lu ngeen di defeti defee leen ko nii kon Lat Joor gandu tabax sëñ Touba financement participatif jëf jël ñàkk jariñu Pastef loolu nag ngeen gis tey moo nekk di xew fii ñu toll nii nag mosuñoo jekkoo système bi nu raw nee te wax naa la ñu bëri nga koy àpp ci 1960 fekk na système bi am téeméeri at ak benn kon loolu du yomba déjjati léegi ma andil leen ko gis ngeen Ousmane ci ginnaaw bi président Diomaye faloo ñu def réunion ne duñu tàmbali seenu liggéey ci di fen askan wi comme laa fee mbërgu safula ma naan mbërgu maa ngi tuub comme laa fee ndafa ñu wax ni ñu dëgg FMI génne xaalis di leen ko jox ñu ne ko téel sa xaalis maanaam dañuy càmbar ba noppi nag FMI takk seen biir mais boobu fekk na Ousmane waxoon nañu ne nañu liggéey te jàpp ne FMI du ñu jàppale parce que xam na système bi moom xam nga ko xamul système mais xam na ko ñu liggéey ci loolu càmbar ba noppi ñëw ne leen pare nañ FMI takk suñ biir nee na ko Cour des comptes certifié muy lu ñu war a xaar muy dëgg 88% lañ gisoon Cour des comptes ñëw certifié ko ñoom ñu ne faaw ñu am une cabinet indépendant bu ko gëstu ñu jëli cabinet américain Mazars kooku gëstu ba noppi FMI xam ne day mene propre enquête am na ñoo xam ne yëg nañ ne FMI ndekete mbir mi sax kee dafa gisoon 88%. Cour des comptes gis 99,6% parce que am na yeneen waaye cabinet Mazars bi mu ñëwee xool suñu sukkandikoo ci Bloomberg dañu gis ne 119%. mais d'après information yi ñu amaat bi FMI defee gëstoo moom daj na 132%. kon mbir yi gën naa doy waar ba bu yàggul ñu ngi gis 91% ak 15 milliards yu ci tegewaat ñu ngi gis 91 milliards plus 15 milliards yu ñu ci tegaat nekkal fi tubaab bi yooyu yëpp loolu mooy système ñii nag li ñu soxla tey man li ma gëm moo tax bu ma déggee opposition bi gis naa Pape Djibril Fall sànq di wax waaw wax leen balaa waajee wax leen lu ngeen man loolu rek ngeen ci am mais man sénégalais yi laa bëgg ñu xippi li question d'intérêt national la loolu Lat Joor doon wax wala bi sëñ bi doon wax waaye tey lii ñu wax xam ngeen ne ñii duñu ay sàcc
te xam ngeen ne intérêt Sénégal la ñuy xool ñu seen intérêt yi bopp. bor bi nag la nga xam ne moom la ay universitaire defoon ku mel ni Ndongo Sane bu Silla bi Cour des comptes génnee rapport am ak ñoom Abdoulaye Seck ak lu mat juróom fukki universitaire ak ñaar ak lenn ci société civile loolu ñu jëgoon loolu la Sénégalais yëpp war a def. ñu war di def ay série de manifestation fii ci biir réew mi ci bitti Amérique ndax bi ñu amee kooku ñu xaw ma Peter xaw ma nan loolu mu waxoon doyal la xaw Peter doyal li mu wax ne ku mel ni FMI responsabilité ma ngi ci ki yor département Afrique war nañ ko daan war nañ ko dàq parce que nangam parce que wax na dëgg. loolu nag buñ koy am bu Sénégalais yi dee def manifestation àdduna bi yëpp di ko gis weer FMI ba mu ne dung comme l'a fait ki nga xam ne tey moom la ñuy wax Islande wala Équateur biñ ko defee ba fay bu ko Sénégal defee du fay à la limite ci li nga xam ne mooy lépp bu ñu làq bu ñu nëbb loolu di lu am solo. loolu nag ma jàppoon ne tey ku mel ni Pape Djibril Fall Bougane Gueye ak ñeneen du def bloc ànd ak Macky Sall déedéet au contraire defoon bloc sax ànd ak état bi ba pare teg ko bët mel ni ca ba corona amee ñi nga gisee woon Ousmane Sonko dem def bloc ànd ko ak Macky Sall wala ñu defoon ko nangam tey question bi question loolu la question souveraineté la question suñu xaalis boo xam ne yow Bougane tey yàlla tere bëgguma ko soo ñëwoon nekk 6e président 2029 lii daf lay dab kon am na loo xam ne bu ñu ko xoolee nañu jiital intérêt askan wi. li ngeen naan dañoo war a wàññi courant du dee na ngeen ak 8 milliards ngeen di càmbar ñu ne leen gis nañu plus de 6 000 milliards yu ñu war a càmbar det kase yéen ngeen sëgg ci loolu bëgg a ànd ak sàcc bi nga xam ne moo sàcc loolu wala moo ko mbuxu yéenay ñan nañ ko waxtaane loolu it noonu laay waxee ci ñi nga xam ne it ñi ngi mouvance présidentielle gis naa sorti Abdourahmane Diouf tey bu ma d'accord gis nga docteur Ousmane Sonko ak Diomaye boo yeboo tey seeni mbir li leen boole tàqalewu leen fat tàggalewul mbaama ki nopp leer laa lay wax ñoom ils ont condamné à être ensemble. gis naa li ci Ahmed Aïdara wax muy loo xam ne wax yàq la du début à la fin pour man au moins nag mu nekk ki nga xam ne bëgg nay vie wala ki nga xam ne tey danaan liggéey journaliste lay def dafa def naa nga waaye bu dee Ahmed Aïdara dangaa jàpp ne allié nga li nga def day affaire noon yi nga gën a defar que ci biir danañ ci wax am na loo xam ne bëgguma ci sori mais am na lu muy niru nag soit nga nekk idiot utile wala ñu mën la jàppee idiot utile mooy koo xam ne fexe nañ ba di la def looloo xam ne boo ko defee mu arrangé sa noonu te xamoo ko wala ngay saboteur bi nag gëwuma ko waaye dama bëgg a ñëw rek ci parce que lii président Diomaye laa koy jox ki ko fonk loolu mooy wax ak moom président Diomaye tey la ñuy féete 139e anniversaire daanuk Lat Joor yàlla nañ ko gën a féete di ko gën a féete fii ba 3 ans sans ñu koy féete du tee lan la ñuy gis parce que démb maa ngi ci benn live xol yi jóg nañ am ñoo xam ne li ñuy wax yëpp bu ñu waxee dal ci kaw Demba War pourtant ñaari xarit lañu woon ñaari soppe am lu dox seen diggante ak lu Lat Joor mën a tooñ bu dee moo tooñ Demba War ak lu mën a am li ñuy jàpp mooy Demba War le traître kenn mënu koo dindi kon ca démb suñ ko delluwaatoon Demba War mën naa boole li ko neex ak li ko naqari xam ne intérêt mooy mu continuer te boo xoolee sax ba Demba War sax bi Lat Joor daanoo su seetaanoon Lat Joor bi ginnaaw bi Lat Joor faatoo dañ ko doon def niñ def boppu Jéel Jeer Ndeela wala boppu Mohamed Lamine Dramé def ko trophée de guerre dagg yóbbu Tugal waaye bañ na loolu récupérer néewub Lat Joor bañ denc ko ba noppi te waxuñ ko tubaab fañ ko denc waaye tey li ñuy jàpp yëpp da ngay gis loolu la te man Demba War am na lu ma ko nawee mais mënoo wax a wax ba xel yi ba fii ak 500 ans loolu la ñuy jàpp te ay bokki neen lañ waaye président kii di Mobutu Patrice Lumumba ba 500 ans ci kanam li jamono di topp mooy Mobutu le traître Thomas Isidore Sankara
ak Blaise Compaoré fii ak 3 ans suñuy fàttaliku ak lu Blaise Compaoré ba noon a def ci biir Burkina ci développement le traître la ñuy gis su digg ak Ousmane nag yow yaa gën a am intérêt Saa Wolof miy wax nag sama fukki xel xalaatul ne am ngeen problème wala nangam nang comme ni ko ñenn ñi di waxee waaye saytaane lu ñaaw lay xool diggante bu ànd lay xool loolu laay wax di ko dànkaafu à l'avenir xam naa ne yaa ma ko gën a xam ndax ku mën a gëstu nga ku sawar ci njànga di xool la woon lu passé te loolu li may wax ni yaa ma ko gën a xam mais fàttali la rek moo tax dangaa tudde doom Ousmane wax nga ko te bëggoo ëllëg doom jooju nga ko tudde mu lay xool waaye dangaa jël ndayam tuddewaat ko doom kon yow histoire lépp luy xew sa digg ak Ousmane xalaat ci histoire mais xalaat ci sa ñaari doom yooyu waaye xalaat ci seen kóllëre rusloo nag wedamloo képp ku jàpp ne pouvoir kenn du ko dénkaane mook soxnaayam maam Thierno Ibra Faty weddi na loolu magam ju baax ji jox na ko mu yore fi yor lépp di ko defal lépp am ci loo xam ne ñàkk boppam a ko def te bi magam ji ñëwee bam koy defal contrat di dane ko man kay li may wax mooy ndax bu doon Thierno yaa dem ma xaar la fi ndax danaa la defal li lu mel noonu rek a war sa digg ak Ousmane yéen du rek saytaane léegi nag ma wax ak ñi nga xam ne ñu ngi ciy profité surtout te bokk ci coalition bi mooy tul leen ma ñaar ñi seen diggante ku ci wax ba weer sa bopp après ngay comprendre docteur lii ma wax nag yow la destiné di jaajëfal ñëpp nag Ousmane moom amul lu ma koy wax fu mu jaar yoon la loolu moom leneen la li ci des nag mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nit ñi ne Saa Wolof mi ngi sant yàlla gis na jàppale yëpp gis na sax cagnotte bi ñu ubbi te laajuñ ko ci xalaatam lépp mbooru wolof bu Sénégal ak lépp mbooru wolof bu Mauritanie ak ñaax la ci ñun li ngeen def ngir ñun ñëpp nag noonu laa ciy sant sëriñ Abdou Samad sëñ Abdou Mbacke Baye si Xadi ñoom sëriñ su baax sépp sëriñ Sidi Ahmed si bu maam Abdou Aziz si waaye Baye Makhtar Kebe sëriñ Baye Makhtar Kebe sama sëriñ sama wayjur gën a yeesalaat suñu kóolëree ci moom ak suñu njéggal waaye di ci sant sëñ Abdou Mbacke borom dër bi doomu sëriñ Cheikh Daar Rahman sama sëriñ sama wéttal sëñ Cheikh dem na de waaye tey la ma gën a wéttali barki biig bon maa ngi tuub baal ma bàyyi loolu mais di ci sant rek na ñëpp xam ne Saa Wolof moom mi ngi sant te it mbir mi bu yoon amee ci réew mi rek jarut kenn di ci am lu muy kii woyof na ci ñun toll lool na ma ko waxee rek Saa Wolof moom képp ku koy enquête dana yomb ci yow ndax nit la ku dut fen jomb na ko te loo ko laaj noonu la koy waxee di ci sant sama avocat maître Bamar Faye Demba Cuuñ ak ñi ma ko àndal ñëpp sama baay Balla sama wayjur bu góor surtout sama wayjur bu jigéen tey nag moom daf ma surprendre daf ma wone maay sa yaay lenn rek laay bañ bul ne effectivement loolu fekkoon na mu nekk ci te surprendre na ma ci moom nag ndax te moom laa ci doon gën a xalaat mais di jaajëfal ñëpp di wax ñëpp ne na rafet même ci texte yi lu nit di wax mën nga ko wax képp waaye dimbale leen ma rek tin ma ci suñu baay jooju Kebe bëgg ceeb bu mu déggati kenn ci ñun lu ko naqari ak lu ma nit jàppale nag
loolu maa ngi leen koy ñaan képp ku may jàppale na ma dimbalee loolu te bu mbir mi amee bañ jéggi lii te danañ ko jéggi ndax bu yoon di am rek mu ngi mel rek tey nit jaar Touba statut spécial la naam traversé tux fa cigarette du yoon de moralement dañ koy kii waaye buñ la yóbbu woon ci yoon it amut fu yoon di jaar pour kii la su fekkee ne beru nga taxoo ko ci kanam ni looloo tax sax statut spécial ñu war ko taxawal war ci taxaw bu baax a baax mais loolu bu ma ko waxee rek ça veut tout dire amut ci loi fu nit mën a jaar ci dëgg xanaa lu dul la tubaab bi defoon sëñ Touba la conseil privé ba defoon déglu sëñ bi ñëw diggante 9h du matin ak 11h du matin ñu daal di def rapport bi daal di ne def procès verbal bi na la dem bu dul loolu dem moom ma xam ne damay ñibbiwaat ci sant ñëpp nag jërëjëfati. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.